wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi lay ziyaar bu baax di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ñu tawfiq waaye defal ko mboolem jullit. lu mel nii da ngeen koy wattandiko bu baax, maanaam jullit su fekkee dafa nekk ak ay mbokki jullitam, am jullit boo xam ne daf caa def njuumte wala mu def ca bàkkaar wala mu def lu dëppoowul ak li yàlla bëgg, kon dafa juum. da ngeen koy jubbanti ndànk-ndànk, xamal ko li yàlla wax ak li yàlla bëgg, xamal ko it li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. waaye bu leen ko ërtal di ko tiital yenn tiitaange yi ba mel ne ke rek yéen a moom aljanna wala yéen a moom sawara. déedéet, yéen li ngeen man rek mooy di jubbanti fu ngeen toll ak di jàngale li yàlla bëgg ak di jàngale it li yàlla bëggul ba nit ñi xam ko man koo wattandiko. yow loolu rek mooy seen yitte, di fàttali. yàlla dafa wax ni fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. dee leen fàttali ndax fàttali dana jëriñ ab jullit. te it na ngeen xam ni yàlla ku bari yërmande la, ku mën a jéggale la lool. yàlla ku bari yërmande la, ku mën a jéggale la lool, te it ku bari sutura la. yàlla moom aljannaam moom sawaraam, kenn moomu ko nag. yàlla nag mooy tàbbal sawara ka ko tooñ ba noppi féttéerlu, waaye it mooy tàbbal aljanna ku ko neex ci yërmandeem. kon nañ ko xamee noonu. waaye bul ni rek kii ku bon la, li mu wax sawara lay dem nangam sa loolu baaxul. wattandiku leen ko bu baax yaa axi, wattandiku leen ko bu baax yaa axi. maanaam dafa bari lool lii lu mën a yàq. léegoo-léeg nga nekk ak sa mbokkum jullit muy def ay njuumte, ngeen di ko xeeb ak di ko wax ni ko yow ku bon nga nangam sangam ba tax sax mu gën a féttéerlu. waaye da ngeen koy jël xëcc ko taf ko ci seen bopp, xamal ko ni ko waaw li nga def de ak njuumte la. daal di koy jubbanti ndànk-ndànk ci dal ak ci teey, xamal ko li yàlla bëgg, li yonentam bëgg sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo gën Cheikh Mbaye. waaye bu ngeen ko ërtale yuuxu ko rek tabbal ni mel ni ko koy tabbal sawara, loolu mën na koo tax a féttéerlu. te ñu baree bari wallahi ñi ngi def ay njuumte ki toj fekk dañoo xamul. léegi nag nit ki fekk xamul ci njuumte lay dëkk. yéen ñi yàlla dimbale tuuti ngeen jot a xam dara, da ngeen koy jubbanti ni ko nii la nële la ba keroog muy xam, ba keroog borom bi tabaraka wa taala di ko gindee ci seeni loxo. ndax it nga góorgóorlu jàppale nit ki, jubbanti ko baax, wax ci moom lu baax, di ko wax li yàlla bëgg ba keroog mu jubbanti ko ngir say kaddu. kooku yiw wa rëy na lool yaa axi. te yàlla yërmande gi ni mu bare ci moom ak njëggal gi, noonu la borom bi tabaraka wa taala bare sutura yaa axi. kon léegoo-léeg yu mel noonu dee leen suturaal seeni mbokk ci loolu, di leen suturaal, di leen jubbanti, di leen wax li baax. xissa bi ma lay jox déglu ko bu baax a baax nga xam ni yàlla ku mën a yërëme la te ku bari sutura la. ci jamono yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, waa banu Israil yàlla dafa toogoon ab diir bu yàgg lool, ndox wàccut, ñu amee bekkoor, amoon jafe-jafe lool. ba benn bés waa dëkk ba daw ci yonent yàlla Muusa ni ko yow mii nga xam ni kat yaa yonent yàlla Muusa ya di wax ak borom bi, dimbale nu nga ñaanal ñu yàlla taw. yonent yàlla Muusa ànd ak ñoom génn ca àll ba di ñaan seen borom pour yàlla wàcceel leen ndox, di ñaan, di tudd yàlla, di ñaan ngir yàlla wàcce ndox. ci noonu yàlla wax ak yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ni ko li tax tawuma wàccewuma am ndox day, daa am ku nekk ci seen biir, yàgg na maa moy nag, yàgg naa def li ma bëggut, yàgg naa maa moy, yàgg na lool mu di ma moy. lu mat 4 fukki at mi ngi nii mu di ma moy, di defi bàkkaar, defi njuumte. loolu moo tax duma taw. yonent yàlla Muusa ni ko kon nu ñuy def? yàlla ne ko da ngeen koy génnee ci seen biir mu sori leen, kon dinaa taw. yonent yàlla Muusa wax ci kàddu gu kawe ni ci ñun am na ci koo xam ni ab moykatu yàlla la,
moo ne yàlla diir bu yàgg lu mat 40 at kooku moo tax yàlla tawul kooku nag bu génnee ci sunu biir dem rek yàlla dana wàccee am ndox waa ji nga xam ni mooykatu yàlla bi xalaat ni moom la mu xool càmmooñ ndeyjoor ci kanam ak ci ginnaaw gisul kenn ku génn mu ne kon de man la moom mu xalaat ni man de su ma génnee dem danaa rus lool ci kanamu mbooloo mi danañ xam ni may mooykatu yàlla bi te su ma génnu des fi kon danañ dee ak maral yàlla du taw nu may def ba mu yàgg mu am jaaxle lool waaye mu sëgg ci am mbubam mu jël mbub mi muur ko ci boppam sëgg maanaam toroxlu na daal daa di tuub gu sell dellu ci borom bi tabaraka wa taala maanaam tuub gu sell lool dellu ci borom bi won yàlla ni ko man dey dikkee naa la yow sama borom yow sama sang ni mu ko waxee sax mooy ilahi wa sayyidi asaytuka 40 sana wa amhaltani wa qad ataytuka ta'ian faqbalni mu ne ko yow yàlla yow sama borom sama sang man de mooy naa la 40 at nga bàyyi ma noonu rek tey day dikkal naa la yow sunu borom ngir topp la ngir tuub ngir jéggalu baal ma yow sunu borom tanga nangul ma mu nekk fa di tudd yàlla ci noonu ba mu yàgg rek nu gis aw niir wu weex tall ci kaw asamaan si ba mu yàgg mu tàmbali di taw bu bare yonent yàlla Muusa yéemu lool daal di wax ni ko yow sunu borom yow de taw nga wàcceel nga ñu am ndox de te ci ñun kenn génnul dem lu xew yow sunu borom yàlla ni ko yàlla moo wax de ni ko yaa Muusa saqaytukum billadi bihi mana'tukum maanaam tawal naa leen ci ki nga xam ni moo taxoon tawuma maanaam ki taxoon tawaluma leen tey moo tax ma taw yonent yàlla Muusa ne ko yow sunu borom kon teg maa won ma waaji yàlla ni ko yow yonent yàlla Muusa man de waaji mooy na ma lu mat 40 at ma di ko suturaal kon lu tax tey mu ñëw tuub jéggalu topp ma di ko xaawi suturaam mukk duma ko def loolu li tax ma jox la ko sëñ Mbay wan ne la borom bi ku mën a jéggale la 40 at kii mu ngi koy moy ba tey mu jéggalu ko ci ay kàddu yu néew yàlla jéggal ko baal ko ba tawal leen waaye xoolal mbooloo ma na mu toll mu toog ab diir tawut wàccewul ndox ñépp sonn waaye ka ko def yàlla suturaal ko kon nag Cheikh Mbay lu mel ni su amatee ci seen biir waxtaan leen ak moom ndànk jéem a jubbanti ndànk gis nga même bant bi ngay jubbanti sax boo ko forcé mu damm yaa axi bant bi ngay jubbanti boo ko forcé mu damm bant boo koy jubbanti ndànk ngay def ba mu jub lépp lay jubbanti ci àdduna noonu la ndànk ba keroog muy jub te jub ak mbaax nekkul ci seen loxo yaa axi mi ngi nekk ci loxo borom bi tabaraka wa taala kon ñun li ñu man di fàttali di wax li yàlla bëgg yonentam alayhi salaatu wassalaam bu ñu baaxee nag moo gën ñun ñépp ñu ànd baax waaye nag daane ërtal yow ku bon nga sawar nga jëm boo dee yéefar nga nangam sangam subhaana baaxut yaa axi nañu ko wattandiku bu baax a baax jubbanti noonu la ndànk yàlla nee na ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hi ahsan nee na wooteel waaraateel ci xikma ci xam-xam ak ci kàddu yu rafet yu nooy yu dal te na nga wax ak ñoom ca wax ga gën a rafet ga gën a baax insha allahu yàlla mën na noo dimbale lépp dana baax insha allah yàlla nañu yàlla boole dimbalil boppam yàlla nañu yàlla jàppale yàlla nañu yàlla taxawal yàlla nañu yàlla taxaw ci mboolem suñu mbir yépp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi